taalibe Baye nga xam ne Baye lañ tànn Baye leen yàlla tànnal am Baye nag yombut ànd ak Baye yombut yàlla moo lay bëgg rek boole la ci kon taalibe Baye yooyu nga xam ne Baye waxoon na ca njëlbeenam ne wër naa penku ak xarfa gisuma ko mel ni sama taalibe yi ci xam-xam ci yar ci xam yàlla ci jëfee xaqiqa ak jëfal sharia bi zahiri sharia wa nuuril mubiin wa rabbi salikina bila shakkin wala riya bi ci zahiru sharia ak ci leer gu bir ci laay tarbiya sama taalibe jëmee ko ci yàlla kon borom bés boobu moo ñëw te du fi mës a jug moom Cheikh Ibrahima rek la ndax waaja waykat bu naar boo ne wéyoon na ko borom xam-xam ne ko xalafa zamanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamanu fa kafiri mu ne jamono dafa gëñ ne man dinaa indi ku mel ni Cheikh Ibrahima waykat ba ne ko fen nga yow jamono waaw da nga kaafara sa wéy wi ku mel ni Cheikh Ibrahima mënul taam kon kooku la ñuy fàttaliku. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin ibn abdillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala tabiin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin maa ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy leeru leer yi mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass tagg borom weeru rajab borom TAIBA Niassène moom Baye borom Koosi borom Medina Baye borom Sam borom lépp waxoon ne di tagg yun saa sam ne nuuruhu awwalul wujudi wujuda wa huwa aslul usuli wal anjali leeram moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaani Baye ak yaay yi mooy cosaani lépp datt yi ak banqaas yeeg datt gi yëpp ci moom la bàyyi ko dégg nga muy njëlbeeni mbindaaf woon ci xam sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm di ñaan yàlla yokk ngërmande cheikhana wa mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nga xam ne mooy sirul kawni mooy aynul kawni mooy ruuxul kawni mooy ki nga xam ne mooy madadul wujud wa ruuxul wujud wa wujudul wujud Cheikh Ahmad Tidiane moom nga xam ne radiyallahu anhu mooy borom tariqa bi mooy kii maamam sëriñam yonantoom si ñun seesam waxoon ne ko anta waladi xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqa radiyallahu anhu Cheikh Tidiane katmi radiyallahu anhu waaye yal na yàlla gërëm yokku leer mawlaana wa cheikhana wa xabibana wa silatna ila rabbina mazharu zaati abdullahi xaqan mawlaana wa cheikhana cheikh lislaam alxaaji Ibrahima Niass nga xam ne mooy mazharu zaati di abdu mazharu zaati Cheikh Ibrahima moom nga xam ne yonantu kese la Cheikh Ibrahima moom nga xam ne yàllaay kese la Cheikh Ibrahima moom nga xam ne Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu sëriñam moo waxoon ne faydu baa ngi ñëw taatil faydatu ala asxaabina xata yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan wa taatil fayda wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqi wa shiddati faydu baa ngi ñëw bu ñëwee sama saaba yi day feeñ bu ñëwee ñi dañ dugg ci tariqa bi ay kuréel kuréel loolu yàlla dëggal ko ci jaamo bi yàlla bu tedd bii wali yàlla bu màgg bii wali wi leeru leer yi mbóoti yi dégg nga sikkar yi nga xam ne moo yëkkati sikkar laa ilaaha illallaah moo xam le yàlla moo tax ñu ràññee xam luy lawalu luy laaxiru luy zaahiru luy baatinu luy fatfu luy wusuulu luy tamkiin lan mooy rusuux dégg nga lan mooy xadaraat lan mooy nisab lan mooy tajalliyaat ilax ba mu jeex amul dayoo kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kooku moo juddoo ci zaahir ci feeñuwaayu aadamiyatu ci nga lamboo loo xam ne secret yàlla la mbooti yàlla la ca TAIBA Niassène ci ban weer ci weeru rajab weer wii nga xam ne ci lañ nekk tey nga xam ne wéy nga ko sànq jaama bi yàlla boobu wéy tatagal rajab wax ci leer yi wax ci Cheikh Ibrahima Niass waaye tamit Cheikh xaani mën na ëbb maa ngi fàttaliku ci xasidaam bu neex boobu muy tagg Cheikh Ibrahima mu ne da nga xaaja fil qalbi kulla shajwin dafinin mawlidu cheikhi inda TAIBA Niassène cofeel baa moom cofeel ak mbëggeel cofeel baa moom xeeti cofeel yooyu nga xam ne dafay xotti xol ngir mbëggeel ci yàlla ak yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ci xol place boo xam ne dara du ko feesal lu mooy mbëggeelu yàlla ak yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbëggeel boobu fees na ci sama xol ci juddoog da nga sëriñ bi ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ca
Taïba Niassène te sëriñ bi ñu ko waxee dafay mat ci côté yëpp dafay mat ci charia Baye mat na ci charia matal na ñeneen ci charia dafay mottali ñeneen ci charia dafay mat ci tariqa Baye mat na ci tariqa mottali na ñeneen ci tariqa waaye tamit dafay mat ci xaqiqa Baye mat na ci xaqiqa mottali na ñeneen ci xaqiqa moo indi xam-xam moo indi xam yàlla amoon na fi naam waaye moom la ko yàlla jagleel mu yëkkatee ko Koosi lew na sañ ci Medina Baye yëkkati àddina bi ci njub yëkkati ko ci xam-xam yëkkati lislaam dem bay atam yu mujj muy joxoñ génération bu bees bi ne aruumu ridal baari li nusrati diini yi wa ubrizu lil jiili jadidi misaala Cheikh Ibrahima mu ne maa ngi wër fu ne alamatul bi xaala zaxiraati way ne ni alamatul qura wal mudna balhal jibaala aruumu ridal baari maa ngi wër fu nekk yee tim naa océan yu kawe tim naa montagne yu kawe dem naa fu ne ngir rek ut ngërmande yàlla ak jox génération bu bees bi bon exemple dem na ba ne utuma dara ci àddina lu may lu baax ngërmande yàlla yun sallallahu alayhi wa sallam waaye da nga li yan sura diinan laa yuridu qitaala mooy dimbale diina yi sànq kon loolu daal laa ubbee wax ji Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ay junney nit déedéet bal bayit ay téeméeri junni nit bal bayit ay millions nit ci Sénégal ak ci biti Sénégal nga xam ne kenn xamul seen lim ku ma yàlla ñi ngi bëggee weer wi ñi ngi kontaan ci weer wi ñi ngi sant yàlla ci weer wi nga xam ne mooy weeru juddu di ñu fàttali feeñuwaay boobu nga xam ne ba mu ñëwee rek ci la aarifu billaahi wax ne ka daan yeble ñëwal na boppam loolu nag ñi dégg yàlla xam nañ lan mooy wax jooju bi Baye ñëwee ci la charia am ndam bi Baye ñëwee ci la tariqa siggi bi Baye ñëwee ci la xaqiqa feeñ kon nag war lu may sant yàlla moo wax ne da nga yàlla inna allaha jamilun yuhibbul jamala yàlla dafa taaru dafa bëgg taar dafa na feneen tamit ne inna allaha yuhibbu an yara asara ni'ami ala abdihi yàlla bëgg na di gis jeexati di xéewalam yi ci jaamam yi kon wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis kon taalibe Baye soppe Baye xarit yi njabooti Baye gi maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara xalifa bi Seydi Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga xam ne mooy xalifa bi tey ci Medina Baye ñu ngi koy ziyaara di ko ndokkeel ci weer wi ak ci bés bi di ziyaara Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass wakiilu daadin ci bés bu tedd bi di ziyaara mbooleem doomi moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waaye di ziyaara tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane alayhi imaamul akbar ci bés bii nga xam ne mooy bés bu màgg bi di ziyaara ay rakkam di ziyaara muqaddam yi àndoon ak Baye ak seeni doom seeni rakk ak mboolem taalibe Baye nag taalibe Baye yi nga xam ne Baye rek lañ bëgg taalibe Baye yi nga xam ne Baye Niass lañ gëm taalibe Baye yi nga xam ne Baye moo leen saf taalibe Baye yi nga xam ne Baye lañ tànn Baye leen yàlla tànnal am Baye nag yombut ànd ak Baye yombut yàlla moo lay bëgg rek boole la ci kon taalibe Baye yooyu nga xam ne Baye waxoon na ca njëlbeenam ne wër naa penku ak xarfa gisuma ko mel ni sama taalibe yi ci xam-xam ci yar ci xam yàlla ci jëfee xaqiqa ak jëfal charia bi zahiri charia wa nuuril mubiin wa rabbi salikina bila shakkin wala riya bi ci zahiri charia ak ci leer gu bir ci laay tarbiya sama taalibe jëmee ko ci yàlla kon nag yéen taalibe Baye maa ngi ndokkeel sama bopp di leen ndokkeel ci sama weer Baye waxoon na ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ani anni ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun badaalin naazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fii jaa muhammadun fa tamma lana al-bushra wa amma nawaaluhu maa ngi ndokkeel sama bopp man Cheikh Ibrahima Niass sama weer teru na loolu kenn mësu koo wax ci wëy mooy Cheikh Ibrahima te xaal bi mu ko waxee ak maqaam bi mu ko waxee moom moo ko wéetoo ndax Baye wax na ne fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan ñii ne mustaxilan muharrama képp ko sàkk jot ma ci mbëggeelu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sàkk loo xam ne lu jomb la lu xaram la mu misaal ko ne mi ngi mel nit ku taxaw bëgg a laal weer wi ak sa baaraam mënta nekk ku mënul loolu mënoo maa jot ci mbëggeen sallallahu alayhi wa sallam nit ku taxaw bëgg a delloo si démb fekk delloo weesu na ku mënul loolu rek mënoo maa jot ci mbëggeen ci yàlla sallam kon kooku mooy borom bés bi kooku mooy borom bés yëpp kooku mooy borom jamono ji kooku mooy borom jamono yëpp kooku mooy borom xilaafa yi kooku mooy borom xilaafa lépp ndax xilaafa mutlaq ani zaatil aliyati moom la ko yàlla jagleel ci azal te boobu dara amagul Cheikh Ibrahima Niass moom moo waxoon ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi
بلا بهتان إذ أنني خليفة تجاني موهبة من أحمد الأدناني من شك في ذا فأرى وأسمع من حيث لا يرى الفتى ويسمع كيف كما بغ يعني الجنة الله كيف كما جس يعني الجنة كيف كو ويدي لي ما wax ko ci sik sik sakati man ma ngi gisee fo xamne waxambaane tooyam du fa gisee maa ngi déggee foo xam ne waxambaane tooyam du fa déggee lu leer laa wax am na feneen fu ma ko ne ci raxla Konaakiri bi ne aktubu waridan lahu huna ata man qaala maa qiila lahu fa ma ata maa ngi bind warit boo xam ne fii la ma dikkalee ci yoon bi dégg nga gannaaw bu ma jotee leetar boo xam ne bu ñang moo ma ko jox dégg nga jëlee ko mu jugee ci sëriñ Ali Cissé radiyallahu anhu Medina ma ubbi ko gis ci xibaaru tàggee waaye mu gis ci mbégte moo xam ne ni tamit maa ngi koy wax fii bichaara bi warit bi fii la ma dikkalee man qaala maa qiila lahu fa ma ata képp koo xam ne liñ la wax sant la ko digal la ko jox la ci ndigal ba mu nga wax tooñoo wax ji mooy lan déclaration Cheikh Ibrahima si mooy lan inna alladina xadamuni naalu muraadahum saadatun wa maalu képp ku ma xidmaal ñi xam ne xidmaal nañ ma am nañ seen càkkuteef taxe àddina ak alaxira ak alal lii ma wax nag man Cheikh Ibrahima Niass man aasha shahada ayana ku dund da nga gis li ma la wax wa man maata yafus wa daka kullu zamani koo xam ne dee nga raw nga gañe nga texe nga te li ma wax nii du benn jamono de kullu zamani jamono yëpp la ma ne fii ci zaahir ma fàddu ci zaahir da nga ku ma bëgg rek noonu la wax na feneen nag xasani bil matayeefu xasani bil ilmi wa tasrifi yàlla jegle na ma xam-xam soppandiku ci pay yàlla bi ak ci jaam yàlla yi in qultu kun yakun bila tasfi su ma ne dara nekkal mu nekk lakin dañuy taxastuhu wakilaay li xaw mooy dama ko wakilu ci moom dégg nga te ëddu ban ngir ak teggin kon nag teggin a ngoog taalibe yi ñu am teggin ngeen nañu yokk teggin te ëddu bun fii zahirin wa batinin fii bi yuraqal maru lil mawatini yaru mooy maye yéeg ci maqaam yu kawe yi ak ci leer yi dégg nga waxtaar ne xale wa qultu laa ilaha illallah Cheikh Ibrahima mu ne ma wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah Oustaz Ibrahima Diop mu ne xaw ma benn yoon la ko wax xaw ma fukki yoon la ko wax xaw ma téeméer xaw ma ay junne waaye daal wax na laa ilaha illallah mu ne fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa allah samad mooti laa ilaha illallah Muhammadu rasul daal di bëbb ci man loolu moo indi faydu amul kenn ku may jublu man bàyyi rek loolu xam nga yàlla kon borom bés boobu moo ñëw te du fi mës a jug moom Cheikh Ibrahima rek la ndax waaja waykat bu naar boo ne wéyoon na ko borom xam-xam ne ko xalafa zamanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamanu fa kafiri mu ne jamono dafa géñ ne man dinaa indi ku mel ni Cheikh Ibrahima waykat ba ne ko fen nga yow jamono waaw da nga kaafara sa wéy wi ku mel ni Cheikh Ibrahima mënul taam kon kooku la ñuy fàttaliku te duñ ko mës a fàtte ndax waroo waxoon na bu yàgg ne fa suuratu Ibrahima tubqi tazakkura isa abalil mawlul ali wa tafakkura porte le Cheikh Ibrahima ak ku nekk na nga ko déggee ndax bax taalibe bàyyi bu bàyyi waxee am na nu ñuy dégg ndax dafa am fu leen bàyyi jaarale dafa am lu leen bàyyi xam la ñuy dégg ci charia dégg ci dégg ci xaq dégg ci zaahir dégg ci baatin amatu naas tam dañuy dégg tamit seen dégg-dégg kon porte le bàyyi boobu duñ ko dañ di fàttaliku ndax waxoon na ne ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fay nil kullu min ind rabbi maay bakkan bi maay gox yi yaa ngi dégg wax bi dégg nga lépp mën a bàyyi ko ci yàlla kon maa ngi wax ne maa ngi ndokkeel 2STV ci seen taxawaay ci xadara bi di nuyu Cheikh Ibrahima Diané ak ñi mu ànd di nuyu kilifaayi kër gi waaye di nuyu suñu rakk suñu soppe suñu xarit ku am cofeel ci Cheikh Ibrahima ku am ëddëb muy Cheikh Abdoulaye Muntaka dégg nga son excellence ñu ngi koy remercier ci taxawaayam ci kër gi taxawaayam ci xadara bi lu xew rek dana jël 2STV dana def yeneen dana dundale ci alalam lu ko yàlla mën loo pour lu xéwénal bés bi ak bés yi pays bi ñuy wax tamit ne wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla ci dogalam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lillahi ma ata wa lillahi ma abqa wa lillahi ma axas albaqaawu lillah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun albaqaawu lillah yàlla mayoon nañu mbokk mu baax bokk ci ñi gën ci mbokk yi muy sayidi wa habibi fadilatu cheikh Mouhamadul Mansour ibnu cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Mawlana cheikh Ibrahima ibnu cheikh Alhaji Abdallah Mawlana mu doon koo xam ne tànneef la woon ci tabe cheikh Mansour ku tabe la woon ñu bëri jëriñ na leen ci ñu ko xam ak ñu ko xamut ci biir réew mi ak bitim réew yóbbu na ñu bëri màkka doon roy papaam bàyyam sëriñam cheikh Mamoun Ibrahima cheikh Mouhamadul Mansour nekkoon na koo xam ne ku amoon itte la ci turaas bi nga xam ne mooy turaasal fayda mooy maarifatu billahi xam ne yàlla dox na sëyru
xam leen ne yàlla dox leen a seyru Cheikh Mansour fa am maqaama sax bu mu taxawee woon ci pays yàlla bi ci pays Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu Cheikh Mansour ku fonkoon baayam la ku ko liggéey la ba mu gërëm ko ku fonk yaayam la ku ko liggéey ba mu gërëm ko waaye ku ma fonkoon man jàmbu xeebu bii nekkoon xalifa baayam nekkoon magam ma gërëm ko gërëm bu rëy boo mu dayoo kon maa ngi ndokkeel soppe yi ci nattu bi ñu yàlla teg ba pare mujj soppeeku xéewal ndax yàlla dafa wax ci alquran ne alladina ida asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun ulaika hum muhtadun ñi nga xam ne bu leen musiba dalee dañuy wax baat bi te mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla la ñeent yàlla la ñuy dellu yàlla mu ne ku wax loolu te mu dëgg ci yow ñooñu ñi nga xam ne yàlla dafay julli ci ñoom yërmande yàlla dafay wàcc ci ñoom yaa ngi dégg wax bi te ñoo ñuy jub kon nag yëf yi dafa mujj sopp jaale waaye dafa mujj sopp ndax fii xamuñ ñetti fan xamuñ ñeen fi guddi bu ñu robee rek pare nañ ci laa ilaaha illallaah la ñuy dundee laa ilaaha illallaah la ñuy robee néew laa ilaaha illallaah la ñuy delloo ci kër gi laa ilaaha illallaah la ñuy tonk di ko dund suñu xol par di jëfee suñu àddina di bàyyi xel àllaaxira yoon saa sam dafa wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan wa amal li aaxiratika ka annaka tamuutu gadan loolu kenn ku nekk war nga koo bàyyi na nga jëfal sa àddina ba mel da ngay beel mooy doxal sa jamono doxal li nga bëgg a dox yëpp fool kafal dégg nga dundal xéewlul ci àddina bi ci lu dagan ni la yàlla jox waaye nag jàppal ne bés bu set suba ngay dee loolu ku koy teewlu rek doo fàtte yàlla loolu muraqaba la maqaama la ci muraqaba kon jaamu yàlla yi dalee ko ci man ak jullit yëpp nañ yeesal suñ gëm yàlla ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah taalibe bàyyi nañ sant bàyyi nga alhamdulilah wa shukrillah laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañ jullit ñi nañ teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ bàyyi xel bés bii ñëwul Cheikh Mansour ak ni mu bettee ak ndaw li mu ko fekk ak kattan li mu ko fekk ak ndomba tànk yi mu fekkoon mu ne ci moom ak jikko bu rafet bi mu fekkoon mu ne ci moom mbaax gi tabe gi terewut yàlla dafa xëy rek jël ko kon nañ bàyyi xel loolu ñu xam ne àddina bi daanaka jeex na ndax luy jeex la dunya faniya ñu dellu ci yàlla nañu waaru ci yàlla ci dee yi am mu néew mu bëri nañu waaru ci yàlla ñu dellu ci yàlla yeesal suñ tuub xam ne am nañ borom boo xam ne dégg nga moo gën lépp jege nañu mu ñu gën a jege suñ buumu xol yi su xëyee mi ngi talal loxoom ana ku mooy ku tuuboon ku bëgg a tuub ma tuubal ku bëgg a ñaan ma may la ku diggi noonu la yàlla di nekkee kon loolu laa amoon lu may wax ci ay kàddu maa ngi gërëmaat Cheikh Abdoulaye Mountakha bu baax nu ma wala naa Cheikh Mouhamadou Mamadou Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di taawam di xalifaam yaa ngi dégg nekk ndaw waaye nag takk na ndigili pour yokk xam-xam bi pour gën a sóobu ci xam-xam pour topp yoon wi bàyyam nekkoon yoonu Cheikh Mamadou ni Cheikh Ibrahima Niass mu yoonu yoon saa nga xam ne bàyyi dafa waxoon ne isa saara xayru naasi surtout waraahu wen xale yoman fal masiru bayri kon taalibi bàyyi